Omar Cheveux bëgg naa juriste yi xam naa nag tey ñoom ñu ci bëri ci ñoom ku ci mel ni madame Sakho wala sama magu bopp Ndeye Maguette Mbaye seen xol du neex ñu nekk ci protection de l'enfance waaye nag bëgg naa yaay aussi ñu déglu brève yi ndax sànq maa ngi koy wax Mame Mbaye ci brève yi ma gis tey jii nii su ma juubul 4 yëpp viol la billaahi 4 yëpp viol la beneen bi ci tegu du viol meurtre la boo xam ne dañ ko def ci soxna féminicide donc muy loo xam ne il faut ñu déglu pour bàyyi xel suñuy doom suñuy njaboot léeg-léeg lu ñuy def te parfois du ñu neex mu mën a jur yenn yi wala it ñu am seetlu ci suñuy doom dañuy njëkkee ci l'observateur benn dëkk boo xam ne mi ngi fii ci Sénégal bugguma tudd tur dëkk bi soxna si dañu ko fekk ci néegam moom am na juróomi bant mais dafa wann lor ñu ngi ko fekk ci néegam 2 fukki at ak juróom-ñaar la am ñu jamate ko ay paak ba mu faatu 2 fukki at ak juróom-ñaar 27 ans 27 ans naka lañ découvrir corps bi gendarmerie ñëw na def descente mais bu ñu ubbee enquête dañoo gis ne borom këram moo ko def xëy moom mi ngi am fanweeri at ak juróom-ñaar te soxna si dafa wann lor dafa wann lor te lépp mi ngi jógee ci fiir jalousie ndax nee na ko dafa am ñeneen ñoo nekkal ñu dul man soxna si ne ko gisuma la dégguma la moo tax ma nekk ak ñooñu d'ailleurs sax ëmb bii du sa bos ca la meree nag jël paaka bi nag dëgg faat ko ci anam wu méttee dëgg guy lore fen guy defare ko gën te billaay boo demee sax du dëgg wallaay mer la rek sama genre dañoo dal ngaam mer la rek mer rek xam nga tontu jigéen tontoom làmbañam la am bëgg dem wax naa la ko fii altine ngay nekk jigéen mu doon sa jabar ngeen di xuloo mu wax la lu nekk sama mbëggeel ci yow dañ na rees na maa la bëggutul boo ma tiimee sax du ma xam ne góor tiim na ma yooyu lañ lay wax billaahi dama laa suur kël wax la lu ne dem ci ni boo ma bawoon tey suba sa morom ma jaar yooyu ay seen i wax la comprendre nga bu tëddee guddi mel dana koy wax altine alxamis àjjuma dugg samedi ca guddi mu wax la yeneen i kàddu ni la yaa fi ne ca naanam ataaya yaa gën moo tax jigéen góor yaa gën non mais ca naanam ataaya ga waaw jigéen kenn du compter ay waxam bu meree surtout bu meree voilà def na erreur de boo demee sax moo jur doom ja wallaay mer rek ñoom bu ñuy mer moom bu ñuy wax moom dañuy xool fa mu gën a méttee ci yow ñu mais loolooy seen doole seen làmmiñ mooy seen doole donc yow ko góor